njabootu Serigne Abdou Fatah Mbacké Fallilou ñëw di andi ay leeral ci coowal suuf li nga xam ne am na ci dëkk bi nga xam ne ci cosaan li mu ngi tuddoon Kucuuc bu ñu sukkandikoo ci ñoom ñuy xamle ne Serigne Saliou Mbacké moo joxe woon tur wi ñu tuddee ko Touba Ndigal dëkk bi bokk ci moomeelu ko Cheikh Mouhamadoul Fadal Mbacké ñaareelu xalifa ku tedd ki Serigne Touba bokk itam ci Ndindi jamono ji kilifa dëkk boobu di Serigne Abdou Fatah Mbacké Fallilou doomam Serigne Khadim Mbacké nekk chef de village bile am ñenn ñu daal di jóg di xamle ne suuf soosi seen suufal maam la loolu yi daal di indi ay coow ñu daal di buddi borne ya nga xam ne moom moo fa nekkoon loolu yi ñu daal def ñàkk dëppook yoon ba tax na yoon daal di leen di teg loxo jamono ji ñenn ci ñoom daal di andi ay kàddu yu tuuma teg ko ci njabootuk Serigne Abdou Fatah Mbacké Fallilou loolu yi tax ñoom it njaboot gi génn di andi ay leeral ci mbirum suuf soosi ci ñenn ñi nga xam ne ñu ngi koy dégg te xamuñu mbir moomi dëgg-dëgg naka la daal di demee altine ñaar fukki fan ak juróom benn ci weeru mai atum 2025 ci kër Serigne Abdou Fatah Mbacké Fallilou gi nekkee ci diwaan bu Touba Ndindi njabootu Serigne Abdou Fatah Mbacké Fallilou ak taalibe yi ak itam magi taalibe yi nga xam ne fekkee nañu lu bari ci mbir mi ak chef de village bu Ndindi daal di nañuy amal janook taskatu xabaar yi daal di andi ay leeral ci mbir mu nu mel. ndongo li ñuy wax la Abdou Fatah Sey Touba Ndindi kër sëñ Abdou Fatah moom sëñ Fallilou. li waral nag woote bi tey mooy indi ay leeral tuuti ci li xew ci fan yu néew ci ginnaaw wax ji bari na lool coow li bari na lool ci réseaux sociaux yi ak ci ba ci yenn ci ay télé ak ci média bi yépp ci suuf soo xamante ne nii suuf su nekk fii la ñu di ko wax Kucuuc nekk ci suufus Ndindi suuf soosu plan bi nga xamante ni mooy plan Serigne Fallilou moo jëloon suuf soosu dëkk bii ñu nekk ñi ngi ko sanc 1913 muy Ndindi bi mu ko sancee ba pare di fi liggéeyal Serigne Touba ndax Serigne Touba moo leen ko santoon mook Cheikh Moudou Moustapha dem sanc Tundóodi yeneen kilifa yi mu àndaloon kenn ku ci nekk sanc barab sëñ Fallou mii sanc Ndindi 1913 bi mu ko sancee 1913 def benn plan boo xamante ne ni lépp loo xamante ni mi ngi aju ci biir Ndindi mi ngi ci plan bi ñaareel ba it mu jël ay nit ñoo xam ne ay taalibe yu gàddaaye woon seen dëkki maam ñëw fekk ci sëriñ bi kenn ku ci nekk mu yebal la ci barab dogal la ngir nga liggéey fa moo waral dëkk yi ngay gis ci biir plan bi te dëkk yooyu yëpp boo ko toppee ñi ngi waat ci biir Ndindi ci plan bi sëñ Fallou sëñ Abdou Fatah mii di doomam mu yebaloon ko ci dëkk bu ñuy wax Touba Kucuuc 1965 fekk ko fa moo ko sëñ Abdou Laat ak ay kilifa mu sanc fa mu jox ko fa suuf soof see it sëñ Abdou Fatah yemut ci ne sëñ Fallou dama ko joxoon ci biir Ndindi mu yem ci dafa dem jaar fi ñëpp di jaar ngir mën a am suuf muy kadaas muy fépp foo xamante domaine muy fépp foo xamante ni dafay jaar pour suuf nga mën koo yilif mu jaar fa ba am kayit yu leer nañ lii ñuy wax nii nag waxuñ ko ngir tontu ñi doon wax dañ koy wax ngir leeral ñi nga xamante ni dañ doon dégg te xamuñu ne mbir mi demee ñu dem li may laaj ba dina sosoo ba léegi kan moo doon baayam doon bàyyi jàmbur loolu moom xamuñ ko dégg nañ ci kaddu yu ñu nekk it waaye damaa jàpp ne kaddu yi ñàkk xam képp la ndax am na ñu wax ne dëkk ba moom ak sëñ Abdou Fatah naam moom ak sëñ Abdou Fatah ndax Ndindi gi sëñ boo ko yilif te dëkk bee ko mag nit nag teewu dëkk bi mu yilif dëkk ba wala muy borom dëkk ba lii nag li tax ñu indi ciy leeral nii mënoon naa ñàkk ci ñi ko def ne bu fi seeni waajur nekkoon yaakaar naa lii du am waaye nag baaxoowuñ lii te dañoo amee kilifa moo tax ba mbir mi amee ba léegi kenn déggu ci suñu kàddu mënoon nañ heure bu ñu jëlee internet bi wax bu ngoonee ñu tontu leen waaye dañoo amee kilifa te ñu digal ñu nag it bala ñuy jóg ñu jóg ci lu ko jar wax ci loo xamante ni farata buñ paree ñu delluwaat ci li ñu war a def mbir mi nag dafa nekk ci loxoy yoon
li ñu def nag mooy dañoo gëm justice te gëm yoon te xam ne dëkk bi dara lu dul yoon du fi dox dañuy bàyyi nag ba yoon tracé ba pare bu boobaa danañ defaat beneen point de presse bu wuuteeg bii lii moom ay leeral rek la woon waaye du tontonte du xuloo du xëccoo du leneen ndax ku am lu leer nañ sëñ Abdou Fatah da leen di jaay doole wala sëñ Xaadim da leen di jaay doole sëñ Abdou Fatah bu doon jaay doole dëkk bii ñu nekk di Ndindi sëñ Fallou yilifoon ko ci loxoom la nekk sëñ Abo mooy kilifa ak dëkk bi te sëñ Abo ci loxoom la ko bàyyi te mosu fee wax kenn Touba Ndigal gee nga xamante ni moom la yor ko fa dem xàmmeewu taalibe kee ak taalibe kii bañ ko lotissé ba pare da koo dagg di ko maye. li waral nag turu Touba Ndigal bi laa leen di leeral sëñ Modou Moustapha Falilou moo sosoog moom dëkk bi mu sanc nga xamante ni ci ndigalu sëñ Fall la ko sancoon te mu nekk fa Yaman la tuddoon bi mu ko sancee sancalaat fa doomam ku ñuy wax sëñ Muxtaar tuddee ko Tawfeex sëñ Abdou Fatah mii bu mu juumu 2007 la fa yóbbu ndox yóbbu fa courant yóbbu fa tëli yóbbu fa lépp dem ci sëñ Saliou mi fi nekkaloon Serigne Touba na ko dëkk ba ma Serigne Fallou dëloon te sëñ Abdoulaat ñëwoon fa sëñ Fallou ñëwoon fa ñu sancaloon ma fa damaa demoon doon ko yeesalaat sëñ Abdoulaat sëñ Saliou na ko ginnaaw yeesal nga ko ba pare te ndigal la fa yóbbu woon tudde naa ko Touba Ndigal moo indi tudd Touba Ndigal bi pour ñëpp ñi koy dégg mën koo xamee noonu waaye cosaanul dëkk ba Kuucuuj la tuddoon te boo gisee plan sëñ Fallou bee lu mat fukki dëkk ak ñaara ngi ci yoon yoo xamante ni ñoo waroon biir Ndindi te seeni maam sëñ Fallou leen fa dogaloon ñu fa doon liggéey di fa jaamu yàlla te amul kenn ci ñoom ku mas a yëkkati sa kaddu wax ci loola te dëkk bi di Ndindi mëdd na suuf soosa sëñ Fatah it yëmut ci loolu dafa dem wuti kayit comme ni ma ko waxee woon plan baa nga ne buñ paree des na dem ñu leeral ko lépp ak ni mu duggee ci plan sëñ Fallou bi ak plan boppam ak kayit yi nga xamante ni wute na ko domaine ak cadastre ak fépp foo xamante ni dafay jaar ngir ami kayit wax ji nag jëru guddal jëru gàttal lool dong la woon ak leeral waaye du tontonte du leneen ndax koy tontu da ngay tontu koy yam ak yow wala koy sam nawle sëñ Abdou Fatah kilifa la te doomi sëriñ Fallou la te it moom la sëñ Fallou bàyyi woon fii ngir wóolu woon ko muy woon ku ko jege ci lépp du moroomi gone du moroomu mag sàkkantuma ak moroomi gone kon du tontoote ki gone waa këram duñu tontoote ki gone ñooñu nag duñu wax ci ñoom lu bari te yoon tracé wut waaye nag lu waay di lijjanti wala lu waay di faj manis na koo faj waaye nag dañoo gëm yoon te ñuy doxal ci yoon ñu ngi bàyyi nag ba yoon tracé ba pare bu boobaa bu ñu waatee conférence de presse danañ xam fi ñu jëm dañ xam ne ñu defee li ci des it nga xamante ni bëgg naa ko ci leeral dañoo dem buddi borne ya ba bare buddi borne ya sànni indi nañ fa huissier mu constaté ko ba pare ñu bind fa moomu ñuul yi bind ko ci kaw télé bi bind ko ci miir yi lii day dañ lañ fa bind journaliste yëpp bu ngeen pare bu leen neexee dem constaté ko ñoom ñii fay coow amul nit koo xamante ni mu nga yeewoo foofu ñii ciy coow ci suuf sa amul ku fay yeewoo sëñ Fatah nag 65 ba léegi jógu Touba foofu mu nekk la fa war a ñëw lépp it indi na ko te sëñ Fallou ko waxoon. naka ñuy fas yéene def mooy li ma la waxoon léegi ñun dañoo tënku ci ndigal lii sax naruñu ko woon a def dafa tolloog àddina sépp ay woote kenn ku ci nekk di laaj lu xew te yaari dëgg mënut a am loolu rek moo waral jotaay bi waaye leneen li ñu war a def moom après bu yoon tracé lañ koy def. fii maam yi kenn dafee moomu dara bu doon looloo nun ñi ñu xëcc na suñu maam ndax suñu maam léegi bi fi sëñ Fallou ñëw moom àndoon moom njëkk bor fi te xëccuwuñ ci loolu dara kon ñi nga xam ne ñooy xëcc tey ca suuf seen léegi seen suuf su maama déedéet sëñ Fallou dafa dikk bi mu dikkee fii bi mu goree fii dafa seet mag ñi kenn ku ne ma am foofu la placé nga nekk fa foofee nga nekk nag taxut mu dekk sax moomil ndax booy moom dara da nga ko moom ci ay conditions looy moom boo noo ko moomee ba nga ne nii laa ko moomee ndax ñiy wax ñëpp amul kenn ku la mën a génneel benn firnde bu daan bu moomee suuf soosu kon ci suufu sëñ Fallou lañ nekk sëñ Fallou déel fa sëñ Abdou Fatah jox ko fa la mu ko fa jox sëñ bi teel ko boppam ba mu demee ba am ci soxla ba jublu ci ñoom ka leen waroon def léegi dañoo war na dikk ñun ko suñu maam dikkoon na fi dëkkoon na fi yàgg na fi kon daal dañ doon war a laaj suñu wàll su ko defee boobaa léegi sëñ bi dañ leen jox lañ leen war a jox
waaye doo bàyyi dem ci leneen ndax dëkk ba mu gën teeg léegi yàgg na bari na ñuy wax ñoo xam ne juddoo wuñ fa ñu ngi juddoo Touba kon gent ba boo fa demee xam ne gent bu yàgg la nit nag suy xëcc ci dara mu bëgg wala mu bëgg dara da koy wut ci ak ay ab yar ak i teggin waaye nag léegi lii ñu def yoon da koo nangu wut kenn koo xam ne léegi bëgg nga lu baax doo ko nangu ndax buñ defaree ba pare nit dem di yàq loolu yoon da koy sant da koy tere lañ waroon def daal defuñu ko li ñu xëcc it moomuñu ko dañ leen faa dëloon seen maam nekk fa bañ fa jógee bañ fa déggee dara dañoo waroon dikk dox nañ war a doxee léegi dem ci sëñ ba léegi waxtaan ak moom bu booba sëñ bi léegi jox leen leen war a jox waaye waruñoo def ba pare ñu di ko yàq loolu rek laa ci amoon lu ma doon leeral yaakaar naa plan bi léegi war nañ leen ko plan bi sëñ Fallu mi ngi ko def 1958 ay tubaab a ko fi def boobu Sénégal amagul seen indépendance kon loolu wér la ñu nekk ci biir plan bi kon loolu amuñu fi cër wala amuñu fi moomeel mën nañ fee am ab cër bu ñu leen jox nag bu ñu ko laajee waaye amuñu fi moomeel yoonu Jolof moo nekkoon nii boo demee ba Tidodi dañoo dikk ba ci seen catul suñu dëkk fi lii mooy yoonu Jolof tali bii nekkul yoonu Jolof tali bii 1964 rek la dañ koy dëgg du yoonu Jolof mi ngi woon nii boo xoolee ci biir lii Tidodi la boo dikkee fi kàdda ngi fii kàdda ngi nii ana neboo ji ngi nii ana keere ci suuf wàccal ci suuf keere ngi nii lii ay dégg la yu nekkoon ci biir am na Kër Madiaye ci biir am na fu ñu doon wax Payeen ci biir lépp ay dégg la yu nekkoon ci biir ak ñi nga xam ne suñu fal def leen seen tool ñoo nekkoon ci biir fii suuf si Njuufeer amoon na fi Payeen amoon na fi Kër Madiaye amoon na fi yëpp ñu ngi ci biir fii suuf si na ñooñu nekkoon ci biir suuf si la ñii nekkoon ci suuf si kon nekkul ne kon bu doon loolee kon waa Kër Madiaye ne léegi suñu suuf la te waxuñu ko te Kër Madiaye ngi fi Yaman mi ngi fi te ñëpp képp kenn ku ne xam nga ne amu fi cër Payeen mi ngi fi ana waa Payeen xëccoowuñu kon kay su fekkee loolu am na bu ñu waa ku amee cër waa Payeen war nañu amu fi cër na léegi suñu suufu maam la fii maam yi kenn amu fi dara lépp sëñ Fallou ko moom ba ci pël yi nekk fii pël yi sëñ Fall da leen a fekkoon ci biir bañ dikkee la sëñ bi wax mooy léegi néewuñu pël yi dañ leen di jox nangam déedéet dañoo dem fi ñoom waxtaan ak ñoom kenn ku ne loo bëgg ñu jox la ko nga ne nangam mënoon nañ ne léegi kenn ku ne nangam lañ lay jox waaye waxuñu loolu lu ngeen bëgg jox leen ko kenn ku ne nangam ñu jubóo ñoom ci loolu jox leen lañ leen jox ba pël yi daj kon kooka du xañ léegi waa Kucuj kon waa Kucuj buñ taxawoon fañ waroon taxaw danañ jox seen wàll te du demee nii bii mooy plan Sëñ Fata ci plan bii la jógee plan bii ci plan bii la jógee mooy li nga xam ne léegi moom lañ ko ci la Kucuj ne fee la Kucuj ne waaw dañ koo ber dañ koo jël ci biir plan bi léegi daggal ko ci moom sëñ bi mooy plan bële waaw mooy plan bi 85 waaw kon léegi maanaam lii lu leer naññ la nekkuñu dox ci loo xam ne léegi maanaam bëgg a néewal doole nit déedéet defuñu foofu dañoo bëgg léegi aw ci lu leer naññi bi ci suuf bi mooy ban mooy délibération bi délibération bi moo nekk nii kon lii nekkul léegi loo xam ne lu ñu fortaatu la lii nag ñoom ñi koy xëccoo waa nañ indi lu mel nii laaj leen ko daaj ko indi seen moomeel la nañ indi lañu ko moome lii nag guléet mu am ci moomeelu sëñ Fallou amul Touba Mirina amul Touba Bogo amul Madina amul fenn fii rek la am waaw Touba Mirina ak Madina Mbooba ak Aliou gii waaw dara amu ci dara musi fee xew lu ñuy coow kon nag ñi nga xam ne ñoo waral coow dañ indiwaat seenum xel te dal te am bi yar ami teggin loolu rek laa ne woon naa leen ko wax. man damaa jàpp ne ndénkaan lu mu yàgg-yàgg rek lu mu yàgg-yàgg ci sa loxo rek warta tax nga xalaat ne yaa ko moom loolu rek a waral wax ji waaye loolu lépp nit ñëpp ay taalibe lañu réer rek a ci am dañ ay gone rek moo tax yooyu ñu di ko def waaye suuf loolu duñ ko def ndax mag ña la woon bu doontu ñoom bu suñ waxee rek kenn du ci teg dara. man li ma ci leeral bëriwul
ndax fii ñuy wax Touba Ndigal nii sëñ Fallou këram gii mu nekk kër sëñ Fallou woon fii kër gi mu nekk nii kër sëñ Fallou woon fii sëñ Fallou sañcal daa woo Thierno Mbaye ca Kuccu ne ko sama kër gi nekkoon seet leen ko defal sëñ Fallou mi kër fa sama néeg ba nekkoon ngeen ko seet defal ko fa néeg bañ seetee ba néeg bi fi nekkoon ñu takkale néeg bi ci benn bis lépp ak ci bis bi bañ ko takkee ba pare sëñ Abdoulaye suñu fa fanaan fa ba mu xëyee suñu Fallu fekk ko ànd ak sëñ Abdoulaye booba sëñ Fallu ñu xale booba sëñ Abdoulaye la àndal ñëw fa ak sëñ Ousmane Bousso ñu fas yéene ñaan ba noppi foofu daara si sëñ Fallu woon sëñ Fallu bi ñu jógee Aliya daara amoon fa daara Baye Moussa amoon na fa daara ngañ lu mu amoon na fa daara ngañ Touré amoon na fa daara sëñ Ousmane Bousso amoon na fa daara Ousmane Bousso ñu woon ci sow Kuccu foofu ñuy wax fu ñu sow ci sow la daara yu nekkoon daara yi ci des féete penku Kuccu fii suñ daal nekk ci kër gi ñaari daara fi nekkoon seq kër gi bii jëm sow bii jëm penku ca gannaaw ci njëyeen daara Baye Moussa fa nekkoon ak Youssou Touré suñu daal ñëwee nag daara yooyu lañ ko tool yooyu lañ ko jox ba noppi nag boole lépp jox ko léegi nag mu nekk foofa di 65 ba léegi coow mosu fa am dara mosu fa am mag ñaa fekkee woon loolu nag buñ ko fekkoon bu ñu nekkoon kenn du xew ba mboolem ñi nekk ci rajo yi wax boobu juddooguñ ba suñu daal kenn juddugu ci am ñoo xam ne sax ñoom ñi juddu fekk na ñu toxu kenn nekkatu fa woon waaye bu ñu jaaroon fa ñu war a jaar li doom mag ñi fi nekkoon fekkee woon ko ñu fi nekkoon li doom te man ñi ma xam ne yaakaar naa ne fekke woon nañ loolu ñaar laa ci xam ne Kab Mbaye te ma nga nekk Amérique ak Sam Sarr ma nga Touba waaye ñi soo ñëpp kenn nekkoon gis naa ci ñoo xam ne sax dëkkuñu fa far mosuñu fa dëkk gis naa fa ñu dëkk sa am yebal gis naa fa jëkk ñu feneen gis naa ñoo xam ne mosuñu fa jaar xamuñu fa dara waaw te kon yi wax kenn la ci fa xamut asalaamaaleykum wa rahmatullah. ci fàttali dëkk bii di Ndindi 1958 la Cheikh Mouhamadoul Fadal Mbacké amoon plan bi ci jamonoy tubaab bi nga xam ne moo ëmb Ndindi ak dëkk yu bari yu ko wër dëkk bii di Kuccu te waral coow lii ca la bokk 1965 la ko jox doomam ji di Serigne Abdou Fatah Mbacké Fallilou moom Serigne Abdou Fatah Mbacké Fallilou mi ngi am plan bi tam ci 1984 ci la am kayit yuy firndeel moomeelu ko dëkk bi di Kuccu dëkk bi tam lépp lu fa war jamono ji moom Serigne Abdou Fatah Mbacké Fallilou daal dina ko fay def njaboot gi di xamle ne ñoom ci yoon rek lañu daal di tënku kilifa tam lañu daal di am ba tax na jamono ji ñi ngi déglu yoon ba xam mbir yi fan la wànneet di mujjee ki gëtëm